daleen ak jàmm mbokki internetu Leuz Info TV bu fekkee gan nga ci seen bi aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci 48 heures yi nga xamante ni Pastef Touba doon nañ ko amal di ab inauguration waaye itam jaayum carte buñ doon amal ci Pastef Touba ni ki samedi ak dimanche ni ki dimanche bi nag ki président bu parti Pastef daal na yëkkati ay kaddu ci ndaje mu ni mel ni ki samedi bi dimanche bi ñu daal di génn lii la nag daal di des coow ci penc mi waral nag ñu daal di ci dikkaat bu baax a baax moom mi di njiitul Pastef di Ousmane Sonko daal di nay door di rassurer ñi nga xamante nag ñoo di population bi ak la mu jàpp ne ay manipulation la ci réew mi waaye itam ñi nga xamante ni jamono jële daal nañu yëkkati koppar gu bari daal di koy dugal ci département bu Mbacké ngir corrompre ñi nga xamante ne ñoo di militants yi moom jàpp na ne sax lii mënul yëngal benn yoon ñi nga xamante ñoo di waa Pastef ndax Pastef ñoom nekkuñu ci politique politicienne ginnaaw loolu itam ci ministre yi nga xamante daal nañ leen limogé ci ñenn ci ñi nga xamante ni itam ñu ngi ci département bu Mbacké moom jàpp na ne nag lii mu nekk lu njëkk sax ci histoire politique bu Sénégal ñu gis ay ministres yoo xamante daal nañuy démissionné ci seen ay poste waaye itam ñenn ñi nga xamante ni sax ñu ngi ci département bi daal di démissionné moom ñoom jàpp nañ ne lii lee ñoom dañuy dem waaye yóbbu ñu dara ñoom kese ñoo daal di dem loolu Cheikh Thioro Mbacké di coordinateur moom moo ko daal di xamle coordinateur Pastef Touba moom moo ko daal di xamle ginnaaw loolu itam daal nay dikk ci modèle économique lu ni mel ci développement bu soxal Touba moom nag fam ko daal di tënk mooy jubal mu nekk ab organisation justice boo xamante ni sax kii di Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom la daal di jàngale daal di jubal loolu itam moom daat na ci dikkaat bu baax a baax moom jàpp na ne bi ëpp solo mooy ñu sukkandiku ci jub ba pare di jubal muy organisation ak justice daat nañuy dellu si nag ci situation wu réewum Sénégal ndax jàpp ne nag daat nañuy banaliser li nga xamante ni nag moo di corruption ak détournement de deniers publics moom jàpp na lile daal jamono ji ci réew mi daal seet na ne daal dañoo daal di banaliser li nga xamante ni moo di corruption ak lu mel ni détournement de deniers publics moom jàpp na ne sax ñi am problème jamono ji mooy ñi sàcc ay xar yu ndaw ak wala sax sàcc benn affaire bu ndaw yaay ëpp problème foofu jamono ji ñi nga xam ñu ngi détourner li nga xam moo di deniers public bi waaye itam daan nay dal ci kii di président Bassirou Diomaye Faye lam ca wax mooy bale ga nga xamante nag daal doon koy jox moom jàpp na ne kii di président Diomaye da ca daal di toog ba mu duggee palais dellusiwaat ci Pastef les patriotes daal di tontu ñi nga xamante ni itam mooy détracteurs yi ci mobilisation bu Pastef bi nga xam daal dinañ koy amal ndax ci ay fan avant élection avant mobilisation bi lee daal nañ dégg yenn ci ay diabolisation wala sax yenn ci ay kàddu yoo xamante ni dañ ko doon yëkkati di ko méngale ak 10 juin bi 10 juillet bi nga xamante ni kii di Serigne Mountakha Mbacké daal di woon nay woote ab journée xasida ñenn sax jàpp ne doon yëkkati ay kàddu naan Pastef dafa bàyyi ba ñu woote journée xasida ñoom ñu xëy di amal li nga xam moo di ab meeting loolu it nekk loo xamante ni moom jàpp ne ay diabolisation kese la waaye itam lii di électeur bu Touba moom day wasi di nekk li nga xamante ni moo di électeur bu Pastef waaye xaalis fëkku leen yóbbu leen ndax kii di président Diomaye moom xamul lan laa daj ci Pastef Touba waaye itam li ma daj ci Touba ba am fi li ma am moom xamu ko kon du xam fenn foo xamante jàpp na ne man dafa jaar bu yàq ko confiance bi nga xamante ni nag daat na cay dikk ci digganteem ak président Diomaye Faye mu ne ay at daat na koy ànd ak président Diomaye ke amuñu woon sax yenn divergence yi daawuñu ko am ci biir parti bi sax waaye nag moom mi li daal jàpp na ne kii di président Diomaye ndekkee lam ko doon doxloo ay mission ci biir parti muy doxal ci yenn ci ay cellule ak ay installation yu mu daan amal moom mii di Ousmane Sonko daal nee na kii di Diomaye stratégie la fa tegoon ngir di créer ab parti politique gu boppam la fa doon amal tey lay doog di am reconnaissance boobu xam ne nag kii di président Diomaye ndekete yoo lim ko doon liggéeyloo ci parti bi yëpp moom président Diomaye daal mu ngay xool naka lay def ba am base boppam ci fond politique yi nga xamante ni itam daal na ci dikk muy li mu jàpp ne moo daal trompé kii di président Diomaye mooy dafa jàpp ne daal bu génnee parti bi ndax mu ngi fond politique waaye tam mu ngi décret jàpp ne daal bu génnee ñu baree bari ci responsable yi daañu ko topp te finalement mujj réussir lu ni mel ndax ministre yu baree bari daal dañu daal di démissionner des ci parti bi di Pastef kenn topp ko ngir décret wala tam ngir kopparam messianisme bi nga xamante ni itam kii di président Diomaye waxoon na ko la fois passée que ne parti bi di Pastef mos ñu gëm messianisme waraw fi Ousmane Sonko loolu moom mi daan na ko ci tontu moom nee na kii di président Diomaye xanaa tey la mën a wax messianisme ba ñu koy joxoñ di ko yóbbu palais loolu waxu ci woon benn yoon daal dinay retiré waat moom mi di Ousmane Sonko ci yenn ci ay propos yoo xamante ni daal na koy amal ci réew mi
waaye tam moom président Diomaye daal di dikkaat ke ne bi mu rencontré ak ñenn ci DG yi nga xamante nag jamono jile ñu ngi ci Pastef ak ci aju moom daal ne lam leen xamal daal mooy yéen ki ngeen di wax Messi nekkul Messi ba pare di leen menacer ci rencontre bu ni mel daate leen nag man mënu leen a nekk sama ay DG ba noppi nag may nangu ngeen di liggéeyal keneen jëm présidentielle 2029 moom nag loolu laa di xamle ba sax moom pi mii di Ousmane Sonko la mu ca daal di teg mooy bu ma nee limogé na xëy limogé ñëpp ci wala mercredi bi ñëw bu fa benn DG des na limogé ñëpp loolu la daal di xamle lu soxal blocage des passeports diplomatiques itam déggoon ngeen coow la ci amoon ndax kii di honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekkoon na fa ci assemblée nationale daal di ci woon ci àddu ne nag nee na maa ngi jégalu commencé war nañ di joxe li nga xam moo di passeport diplomatique yi foofa ca Touba waaye nag jamono jile lañ koy daal di joxe daal dañuy wax kii di Ousmane Sonko moo ko bloqué woon moom mi daal na ci dellusiwaat nee na mënul bloqué benn yoon ay passeport diplomatique parce que les responsabilités wu président Bassirou Diomaye Faye la ak ministre des affaires étrangères ñoom ñoo am responsabilité bu ni mel moom mi nag nee na kii di président Diomaye daal moo verrouillé woon li nga xamante ni moo di passeport yi waaye itam moom jàppoon na ne sax war nañ ko mën a jox ñi nga xam dañoo daal di feebar te soxla génn réew mi wala yenn kilifa diine yi war a rencontre ak seenu njaboot waaye tam ñenn ñi nga xam ne sax ay commerçant lañ war di génn ak yu ci mel moom mii di Ousmane Sonko loolu daal di xamle waaye nee na mosul bloqué lii nga xamante ni moo di passeport diplomatique yi lée ba tey itam daal di nañuy desaat ci leneen muy ay agent li nga xamante ni nag moo di réew mi daal na ciy dellusiwaat bu baax ci li nga xamante ni moo di motion de censure bi mu daal di addu donte ni moom mii di Ousmane Sonko sax waxoon na motion de censure moom duñu ko amal benn yoon waaye nag daat na cay génn ndax nee na kii di premier ministre Al Aminou Lo daal li nga xam moo daan doon koy amal muy renégociation des contrats yi nga xamante ni amaloon nañ ko moom mi daal da cay bëgg a génn ba set ci wicc daal di amal climat des affaires moom la mu bëgg mooy liggéeyal ñi nga xamante ni nag ñoo di tubaab yi moom nee na loolu nag bu ca wéyee di continuer ñun daañu amal ay motion de censure te bu ñu ko sampaate wéyalaat même dynamique bi nu mel ñoom dañuy daal di amalaat li nga xam moo di ay motion de censure ba tey ci lu nu mel nag ci motion de censure yooyu sax moom daal dinañ dellusi ci décision conseil constitutionnel ak lam ci daal di wax waaye nag nee na président Diomaye moom na pare te xam ne chaque semaine dana dugal dina saisir ñi di conseil constitutionnel ndax dañuy wéy di continuer sunu ab liggéey ci anam ba nga xamante ni noonu la ñu ko yoon daal di maye loolu moo gënoon a fës ci li nga xamante ni daal di woon na koy amal ci discours am bi nga xamante ni ni ngi koy démb ci samedi ji ci dimanche ji yamook le 12 juillet 2026 ci 48 heures yu Pastef Touba yi lee moom mi di président parti Pastef daal li lee daal di yëkkati ci ay kaddu ngir daal di koy jagleel ki di président Diomaye ak gouvernement am sant leen gërëm leen amoon mbégte ànd ak yéen bu fekkee gan ngeen seen bi abonné leen ngir bës cloche notification waaye itam ngeen partagé ko ba ñu ne man ci daal di jot daañu dikkaat ak yéen ci yeneen vidéo ci la ngeen jëf